Alhamdulillah, sant yalla bu baax parce que projet bi li ka taxa djok wessu lu lu dox jamm waxtane ko parce que ñun dañu xol ni ay acteurs culturels lañu ñi yëngu ci art don ay artistes bo nekk artiste suñu borom souvent day def nga am ay ouverture ngay xamanté ak autorité yi ngay xamanté ak serigne daara yi da ngay xamanté ak population bi ba finalement da ngay gis ni population bi ay mbokk lañu da ngay gis ni population ba en général ño bokk même xéet ndax xéet yi limuy différencer yépp amna ay gamu ci biir ba paré ñun artistes comédiens yi souvent ñu ni sétane ñu am ay soppé yo xamni dañuy am différence des fois ki mëna far fé ki mëna far fi légui ñun suñu taxaway da fay jaadu ñu wo nit ñi pour ñu def ko ci jamm ak salam bi même serigne yu daara bi ak ku mëna don rek da ngay am carte d'identité da ngay am carte électeur mais ku nekk am nga droit choisir sa candidat waye na nga xol programme nga xol li nga xamé ni moy doxal jamm nga top ci lolu moy tondu ko xex ak xulo ensuite timit soñu nit ñi pour ñu timit dem voter ji parce que timit lolu dafa am solo te Saint Louis nak xamna ni mbir mi dana am ci jamm ak salam ndax fi mag ñi ñaan nañu lolu ndax bo xolé ni Saint Louis timit ci dëkk yi ñëk voter ci la bokk lolu histoire wané nako kan ni tan nit ku ñuul tan na nit ku wéx xamna ñu voter xamna ñu civilisation mais nak pour rek dolé wanté ñu yokanté rek fatalenté kenn ku ne fatali sa mo wax bi ni ñëk def moy dañu dem séti préfet bi bind lettre gouverneur daldi envoyer ay lettre candidat yi ñi nga xamni jot nañu gis seen ndaw bañu dajanté ak ñom ci terrain bi ñeneen ñi timit fexé nañu pour seen courrier ñu jot ko pour ñu amal ben point de presse le 11 ci wétu hôpital Ousmane Gom acteur culturel yépp dajé fa ñu waxtaan safonté fatali nit ñi jallale les messages and si nak ak journaliste yi parce que bëggono na amal caravane mais préfet dafa ni gouverneur préfet dafa ni pour le moment ni lu jëm ci walu caravane ak yoyu dañ koy maytunduko waye nak boudé sur place la mom taxaw na engager pour ñu def ko ñu daalé indi bayyi caravane def point de presse lutax ndax presse ñun acteur culturel ñu mel ñom it non nañu mel dañuy jallale les messages bon ñu xam buñ ko tégué seen loxo rek lepp dana bax motax ñu organiser point de presse d'ici invité ñëpp ñom it acteurs yi nga xamni ci presse bi lañu né vraiment woné nañ ni ñomit mbir mi ñor na leen ndox souvent da ngay déggu ñu na journaliste day taal day indi problème fekk orko do lool ligéeyam lay def mais ñomit ginnaw seen ligéey bobu comme ñun acteurs culte ñom non lañu timé simé waat seen mbubu artiste journaliste pour taxaw japp ci bis pour ñu amal ka ci jamm ak salam té lool gis nañ ko ci autorité yi nak ñom woné ni bëgg nañ lool lool dal moy mbir mi alhamdoulillah